أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellusiwaat ci suñu nafar bind baadu wasaaya li muallimi xalaqaatul quraaniya ci yenn ci ay ndénkaane yoo xamante ne bi ñu ngi ko jagleel sëriñ daara yi di ñaan ki nga xam ne moo def bind yi mudakkira bi yàlla na borom bi subhaanahu wa taala guddal fanam tamay ko aafiya. di leen ko digtal seen mbokk Cheikh Ahmed Sanokho. ñu ngi àggoon ci tomb fukk ak ñaar ci lenn ci dénkaane yoo xamante ni dafa jëm ci gëm jàngalekat bi ak ay jëfam ak i jikkoom. tomb bu mujj ci bunt boobu mooy tomb fukk ak ñett ci la ñu tàmbale tey, mooy atanazzuhu an dani il makasib wa radhiliha. jàngalekat bi jàngalekatub alquran rawatina dafa war a seexlu way suufeeg càkkutéef, mooy càkkutéefam wutinum alalam dafa war a nekk lu set lu sell comme nañ ko rombe woon, waaye dafa war a seexlu lépp loo xamante ne bi dagganul, lépp loo xamante ne bi setul ci li nga xam ne moom mooy dugg ci loxoom. li nga xam ne mooy dugg ci loxoom war na cee góorgóorlu ba fàggunin woowu noonu mu nekk fàggunin woo xamante ne mu set la, waaye na seexlu bépp fàggunin woo xamante ne bi wu suufel la wala lu koy doye dal la. wa an yatajannaba mawadia tuham xata laa yacridu nafsahu baada dalika li tuhma. jaar rek ci jàngalekat alquran mu wattu bërëb yi nga xam ne bërëb bu tuuma la, bërëb yoo xamante ne bi ku ko fa gis ku ne sa xel dana ñaaw. bërëb yooyu noonu na ko moytu ndax bu mu indil boppam tuuma. bu mu indil boppam tuuma. mun na ci yenn bërëb yoo xamante ne bi ku fa fekk kilifa rawatina jàngalekatab alquran moom sa xel dana teey. sa xel dana teey. wa yuqiu fi nufuusi nnaasi lahu lkarahiya wa dunuun wa yacriduhum lil ithm. bu ko defee bu moytul bërëb yooyu noonu day indil boppam nit ñi bañ ko, ndax kat dañ naan jàngalkatab alquran bu mel nii lu muy wut ci bërëb yu mel nii day tax ñu bañ comme moom ci boppam. waaye mën na cee bañ a yem sax ci boppam, mën na cee laafaale yu bari rawatina jàngalekat alquran moom dafa wéex donc ci suñu réew mi. mën na tax nit ñi am ci moom njort gu ñaaw, loolu mën na tax moom mu gaaralal nit ñi dugal leen ci bàkkaar ak njort. bàkkaar ak njort ndax moo dem ci place yoo xamante ne bi aadatan ñeñ fa daan gis moom mooy ñoo xamante ne bi seen jikko rafetul. kon moom mi nga xam ne dañ ko yaakaar jikko bu rafet mu war a nekk misaal yi nekk exemplaire, kon kooku noonu waree su ko gis ci yooyu bërëb. fa in ittafaqa wuquahu fi cheyin min dalika li xaajatin aw naxwiha axbara man shahadahu bi udrihi wa xaqiqati ficlihi kay laa yatham bi sababihi. bu fekkee nag dafa def mu tàbbi ci yenn ci bërëb yu mel noona nga xam ni la ko fa tax a tàbbi lu mënta ñàkk la, wala dafa am soxla goo xamante ne bi foog mu doxi ko bu boobaa ku ko gis ca ña ko xam na leen leeralal ngantam li ko fa tax a dem, te na leen weeral dëgg li nga xam ne mooy mbir mu ko yóbbu foofu, mu bañ a bàkkaarloo ñooño noonu ci sababam. buñ ñëwoon fekk ab jàngalekat
bu romb ci wala bu taxaw ci palaasab kanamu bërëb bu ñuy jaayab sàngara ñëpp seen xel day daal di ñaaw jàng kii lu muy wut fii. bu ko defee da leen di waxal rek lan moo tax mu taxaw fa dañ maa waxoon ne sama ndongo dañ koo jàpp fii borom place bi moom moo ko téye ñu ne ma ñëw seet si ko fi, wala sama ndongo daa réeroon ñu jox ma numéro bi, ba ma woowee numéro bi place bi la wax ne nañ fi tase mu ñëw taxawandi foofu noonu di ko xaar ak yu ni mel mu nekk lu leer. waaw bu ko defee na nekk lay woo xamante ne bi li ko taxaw foofu rek mu dem foofu, ndax foofu moom du paraasu jàngalekat alquran. kon yu mel noonu nit ñi xam nañ ci lu bëree bëri benn misaal boobu dana doy. kon bu boobaa na teggi tuuma te bu mu dugal nit ñi ci bàkkaar. aw yunfiru anhu man shahadahu, loolu bu ko deful mën na tax ba ñi nga xam ne ñoo koy gis ñu daw ko. waaw ñu daw ko. bu ko defee kon loolu moom bu mu ko def, bu muy làqatu yi tamit nit ñi ci buñ ko gisee ci bërëb yu mel noona, bu mu làqatu buñ ko gisee ci yenn ci bu mu nëbbatu nit ñi, na taxaw wax ak ñoom ñi nga xam ne gis nañ ko mu wane wax ak ñoom. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy gën gi roywaay, yu mel noonu ba mu ko gaaralee noonu la ko fajee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci itikaaf, suñu yaay Safiya radiyallahu anha ñëw seet si ko, mu koy gunge muy dem, am ñaar ñu ko gis. bañ ko gisee ci lëndëm bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ànd ak ab jigéen, xamuñu ko mu doon, ñu yokk seen jéego ba ñu xamee ne yonent bi la yokk seen jéego ngir romb ko. moo ne leen taxaw leen ñu daal di taxaw. mu ne leen kii de sama soxna la Sofiya, kii sama soxna la Sofiya. ñu ne ko subhanallah, yow sallallahu alayhi wa sallam ñun yaakaaruñ ci loolu, yow kay weesu nga foofu noonu. mu ne leen waaw damaa bañ seytaane foofu seen xel. kon yu mel noonu buñ la ci gisee mën na bañ a nekk sax bërëb boo xamante ne bërëb bi ci boppam dañ ciy tuumaal nit, waaye geste bi ci boppam nit ki bu comprendre li xew boobaa dañ mënees ko cee tuumaal. moo tax ñenn ci yarkat yi dañ naan la en tant que jàngalekat, en tant que kilifa, boo génnoon ci dëkk bi sax tase ak sa sœur ci biir marché bi, tase ak sa sœur ci mbooloo mi, tase ak sa sœur ci mbedd mi, bu ko jox loxo. léegi tey keneen gis la koo xamante ne du xam ni kii sa sër la, mën a oustaz moom ndekete dañuy joxe sax loxo, yaa ngi kat alquran sax dañuy joxe loxo, tase ni sax jigéen sax ne ko jàpp loxo. te ñoom ñoo fi wax ni ko jaaduwul nit kiy joxe loxo, te doo ko mën a gis yow amaana, wala boog ngay àgg ci moom ba mun ko expliquer ne ko kii sama sœur la woon, ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk nangam ak nangam, wala nit la koo xamante ne bii bokk na ci ñi nga xam ne war naa ko mën a jox loxo. kon yooyu noonu maaridul tuham yooyu, bërëb yoo xamante ne bii day waral nit ki ñu mën ko cee tuumaal, nit ki da koy moytu. kon ca dénkaane yooyu noonu loolu la ci sëñ bi indi. ñaareel tomb bi muy baadu qawaid wal asalib tarbawiyat li muallima xalaqat al quraniya. bi ci topp lenn la ci ay règle ak ay doxalin yoo xamante ni bii ki nekk ci xalqa bi bu buggee yar xale bi, bu ci jaaree mën na koo yombalal doxinam, mën na ko yombalal jubbanti ga, mën na koo yombalal yi tamit njàng ma. yooyu nag ay règle la ak ay jaaruwaay. ba njëkk ca yooya mooy ishaaru taalib bil mahabbati wal mawadda wal xirsu ala masalihihim. mooy wan xale bi, teel koo yëgal
ne ko dama am ci yow mbëggeel, dama am ci yow cofeel na xale bi gëm ne jàngalkat bi may jàngal dafa maa bëgg, dafa am ci mal cofeel. waaye nga won ko ne ko dama am yitte lool ci sa yittey bopp yow, sa maslaxa li lay jëriñ loolu rek moo ma tax a jóg. bu ko defee xale bi tamit yëg loolu, xam loola, waaw xam ni yow maslaxam moo tax a jóg. fii lu bari ci ñuy yar dañuy fàtte bëgg-bëggu xale bi, duñ ko sóoraale. ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy sóoraale. seen bëgg-bëgg mooy lan? mooy na xale bi fexe ba na xale bi mokkalal ma bind bi. ñoom loolu lañ bëgg ci xale bi. bu ko defee nu ñu mën a def ba xale bi am ko rek noonu la ñuy def. waaye li gën moom mooy nga fexe yow ba xale bi gën laa bëgg mokkal bind bi. yow ni nga bëggee xale bi mokkal bind bi, xale bi ci boppam gën laa bëgg a mokkal bind bi. loolu bu ñu demee ba xale bi mu yëg ni man kat dama war a taxaw ci lii, bu boobaa rek yow da ngay daal di mucc, da ngay daal di mucc, sa liggéey day daal di yomb. boroom xam-xam yi wax ci lu mel noonu dañuy nettali benn qissa. benn soxna dafa yoroon doomam, xale bi yàlla bind ko mu nekk ku tuuti ci bind. yaay ji day sonn lool pour mu lekk, xale bi day bañ a lekk, day xëy suba di ko bëgg a forcer pour muy lekk, indi lekk bi jox ko, defar lu mu bëgg, bis bu nekk mu ne ko lii bu mosee ñaari kudd ñetti kudd rek doy na. benn bis yaay ji bàyyi ko mu génn di fo, comme dafa yoroon vélo, yenn saa day génn di fo. am nag benn gone gu nekk ci koñ bi moromam la, bu génnee fo rek gone gi da koy jàpp duma ko, nangu vélo ba dawal ba doyal door ko koo jox moom mu dawal. muy mer nag, waxtu bu nekk bu meree rek yaayam dalal ko. benn bis nag yaay ji seetlu mu toog benn bis rek tegal ko lekk bi, mu ne ko doy na. bàyyi na ko dangay lekk, bu ko defee di nga ponkal am doole, boo tasee ak diw sàngam bu buggee nangu sa vélo bi dootu ci mun dara, da ngay taxaw fayoog moom. mu ne ko mu ne ko waaw rek gone commencé lekk. ca la keroog la yaay ja dañ ci coonoog lekkal ak naanal. kon nañ fexe ñuy bàyyi xel li xale bi bëgg, ñu jaaree ca loolu noonu pour ñun am lu ñu bëgg. waaye suñu bëgg-bëgg buñ ko gaaralee waxtu wu nekk rek yenn saa yi du ci gaaw a yëgee ni moom lii kat njëriñam la, wala nu ñu ko waxee jubluwaay bi ci jàngalekat bi am moom mooy lu ko mën a jëriñ tey wala ëllëg, ndax moom xamul ëllëg. waaw tayam rek la xam. kon nañ ci jàppale xale bi ca loolu. ñaareel ba al musaawaat bayna tullaab maa muraatul furuqul fardiya. yemale ndongo yi da nga leen di yemale ci bind bi ñu war a jël, yemale leen ci li ngeen leen di jox, yemale leen ci li ngay jëflante ak ñoom. waaye nag na nga bàyyiwaale xel seen ñu ko waxee seen capacité. waaw kenn ku ci nekk li mu mënee moromam, am na ci ñoo xamante ni bi bu doon bind xët lañu war a jël, benn waj muy benn côté, wala boog benn sumun ci ñi nga xam ne sumun la ñuy joxe. waaye xale bi ni mu bindoo boo ko joxee sumun moom mën na koo jàng mokkalal la ko. waaye beneen xale bi ni mu bindoo sumun bi foog mu xaaj ko pour mun la koo mokkal ci journée bi. waaye boo ko joxee sumunam kese bi mun na am dina ci am ñaari fan, te boo ko xaajaloon ci benn fan bi mën na la mokkal genn wàll gi ñëw tari ko, nga jox ko beneen genn wàll gi mu mokkalaat ko ñëw tari ko, te même heure lay parendoo mokkal ba ci ak kële. waaye boo ko joxee lépp benn yoon rek mënu ko, ndax ni ñu ko waxee qudratu xifd bi mu am, mooy kàttan ak mën a mokkal gi mu am, mënta jël lu bari. loolu benn misaal la rek. beneen bi ci des moom may kii nga xam ni moom simaa'i la, insaanu simaa'i la, ak kan nga xam ne insaanul basari la. ki nga xam ni dégg-dégg lay gën a jàpp, mooy boo doon sax nga war koo sax fukki yoon
daanaka boo sawee juróom-benn juróom-ñaar rek moom mokkal na ko. kële nga xam ne insaanul basari la wala nazari la nga xam ne moom balaa muy mën a mokkal foog mu tiim bind bi xool ko kooku boo koy sax pour bugg mu mokkale ci sami du mokkale ci sami kon bu boobaa kooku boo ko saxoon juróomi yoon rek ba ko dana ko doy mu dem sëgg ci jàngal ko boppam. kon loolu boo amee ñaar ñoo xamante ne bi noonu lañ mel wala ñoo xamante ne bi noonu lañ mel boobaa dañ koy bàyyi xel. kon boo toogee ci géew gi rek di nga xam war nga jàngat say ndongo xam ku ci nekk lan la mëne ak lan la gën a foore. kon mbokk yi ca tomb boobu noonu la ñuy yem tey ñaar borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko sutura ñu àdduna ak àllaaxira muccal ñu seytaan te ñu siraatul mustaqim suqale daara yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.